sax jotul yëkkati waaye dama am lu ma yëg rek moo tax mën naa ko jottali ndax defe naa Touba ci kanam lépp yëg-yëg la dañoo woote woon ngir jëm Sëriñ Touba te saa bu ñu woote ngir jëm Sëriñ Touba murid yëpp ñuy déglu ngir jëm Sëriñ Touba Sëriñ Touba moo ñu woote na tey jii ci ñu bëgg a woote waat ci jëmmam ñu uy soiñu ci jëmmam ci yoon wi yoonu jaayante rek la lii ñuy woo rek di kal fa ñu laq fa jëm di laxas fii laxas fii loolu dañu tàddee rek nañu woote acca murid képp ku am xeer carrière indi ko ku am ciment indi ko ku am fer indi ko niñ ko jaayante gi Sëriñ Touba mën a jaayante une tonne ciment ku mën saako ciment indi ku am fukki saako ciment ku am junni saako indi ñu tabax liggéey bi mu dem waaye bu ñu ko xaare luñ ci xaar dem mukk bale xamal lool yii ñu def yëpp ay tappale rek ak caaxaan nañ liggéey Sëriñ Touba di bàyyi caaxaan yi juwaay Touba ji acca murid lañ ko xool lépp luy sañ acca murid bu ñu xaar kenn ku ñu defal dara nañ xam ne murid ñoo ko defal suñu bopp ñoo ko wotoon ngi Sëriñ Touba kon nag képp yaakaar Sëriñ Touba yow naa la ci ki ñëw ku am xeer indi carrière ku am tool boo xam carrière ba nañ ko joxe ngi Sëriñ Touba ñu gas ko ku am suuf su rafet su xam mën ko indi Sëriñ Touba indi ko ku am ciment indi ko ku am fer indi ko ñu ngi koy wax usine yeeg ñu koy jaay ñu yàlla may doon ñëpp ak ñàkk Sëriñ Touba maa ngi ñaan ci bakk Seex Xaadim képp ko def yàlla sa yoon tey ëllëg yëf yi daal acca murid dong la lépp luñ soxlaat nañ ko soxla suñu bopp buñ ci xaar ma sàmm buñ ci xaar ma dem ba bu kenn ko defee lam man lu mu tuuti day mu jàgg nekk dara ñu njëkk Sëriñ Touba ci suñu bopp te xam ne man mii di wax yéen su ma ko mën maa koy def sa bopp fasaade ko murid yëpp lépp lu ñu def murid yëpp dañ ko fasaade kon acca murid ci kaw ci kanam rek bu mu laal suuf kon maa ngi tàmbali woote bi rek ci woo ñi nga xam ne bokk na ñoom Sëriñ Touba du suñu ay kilifa kenn ku ne ci ñun na jàpp liggéey bi Sëriñ Touba mënu koy liggéey loo ñun dañ na fi wuti nekk ci seen garaaw rek waaye maa ngi woo suñu bokk taalibe yi rek mooy ku wax asabtu si ci nga bokk waaye ji waa commencé enfant ndax moom baabu murid dina murid yëpp ci ginnaaw la nekk seex yëpp nga xam Sëriñ Touba dañu tàllu seen tawa teg seen loxo te seen bàyyi ak seen maam yi ñoo ñu wutu leen fa maa ngi woo ñëpp nañ defoo jaayante bo 2000 boobu daal nañ ko jaayantuwaat rek lu gën a ëpp ndax Sëriñ Touba teem ju ne moo gàccal démbam kon nañ suñu bopp rek te xam ne lu ñu bëgg àdduna alaxir lépp mi ngi ci am ngërëm Sëriñ Touba su amee ngërëm Sëriñ Touba li ñëpp ñu bëgg lépp dañ ko am kon bàyyiwuma kenn maa ngi ñaan ñëpp ñoo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu ak fu koy mën a déggee ñu tasaare ko murid yëpp def ko bitim réew ak biir réew mi rek fu koy mën a nekk rek njaay di Sëriñ Touba lii ñu bëgg def ñu def ko bonte ay écran sax lañu ko def ñu def ko écran tabax ndax yomb na loolu dara bu kenn ñi am ay tool yoo xam ne carrière dafa nekk nañ ko indi ñi am oto yoo xam ne nañ ko jox ngi yàlla yooyu nañ ko indi ku mën a am sarsi xeer indi ku am sarsi fer indi ku am sarsi waa indi looy am indi rek yaakaar daal loolu ñu bëgg sax bu ñu ko defoon canal bu rëy boo xam ne war naa mën a dëkk bi sax war nañ ko mën a am bu kenn murid bi dañu jàng saako ciment rek mën nañoo tabax canal boo xam ne di wër dëkk bi ndox bi yëpp dañu faa jaar di jàll loolu du yomb na loolu waaye bi ko xaaree di kii mbirum Sëriñ Touba daal teguñu xel dafa weesu xel Sëriñ Touba moom daa ëpp xel moo tax dafa jéggi xel képp koo xam ne def nga ci yàlla na yàlla fay la dañ ci def lu mu toll donte ay feppi ciment la yàlla na ko yàlla fay ci sa yokk sa fan ak sa kii bu dee ay dërëm yooyu nu mu toll yàlla na ko yàlla yokk sa fan ak sa wër sa xéwal defuñu jàmm ak xéwal lii daal gëm nañ ne ñu ñëpp nii moo gëmee bu ko ñëpp xam maa yéen ci bokk parce que rek nii moo gëmee ñu gëmee ko ñëpp lañ dem bu ñëpp ñëwti nañ fi nekk rek ñun buñu nekkee bu yàlla danañ wàll bu soobee yàlla ndax yàlla du fay yàgg mukk ci àdduna ak wàll sax boo ko jëlee dugub def ko ci gën di dóor ci digg bi rek dee dóor ci digg ba fépp yëpp di fekk si dañu mu jàgg lépp mokk kon nañ dóor te bàyyi rek ñu bari da nga ñëwuñ bokkuñ ci xam ne dañ ko xamut xam nañ ko yëgut xam nañ ci yàlla dana dimbali waaye yaakaar Touba Ca Kanam ko yàlla dana dimbali rek da nga ñëw bokk ci liggéey bi insha allahu taala jërëjëf Mbacke kon mbokki taalibe yi sëriñ bi def na li mu war a def yëg na ko ci sëñ Touba def na ko président Touba Ca Kanam sëñ Mamour Mbacke jaayante na 20 junni léegi nii mboolem kuy président commission muy ndomba tànk bu ñu la dénk la nga yor la nga mën na nga jaayante recensel commission ba ñu ci bokk ñëpp nañu jaayante président sous commission yëpp nanu jaayante coordonnateur yëpp nanu jaayante collecteur yëpp nanu jaayante ndax nun noo jiite liggéey bi ñu duñu wooy ay responsable yu ngànk liggéey sëñ Touba bi sëñ Touba sagal nu ci kon bu jëf ñëwee noo ci war a jiitu ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp nañu takk seen i ndigg président commission yi seen i vice président coordonnateurs yi coordonnatrices yi continent yi fu waay nekk yaakaar sëñ Touba yor liggéey sëñ Touba bi noo ngi sàkku ni ko sëñ bi waxee nga jaayante ay jamono ci liggéey sëriñ Bamba bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah na ñëpp taal sëñ bi ñaan